auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yéen suñu mbokk internet ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam rawatina yéen ñi tam seen chaîne Ifada TV tey nag Ifada TV ànd ak yéen fii si Touba Loyeen kër Serigne Cheikh Mbacké Lo ngir màggal bés bi nga xam ne mooy bésu Laylatul Qadr ci kaw loolu dañuy ànd ak ñi nga xam ne tey ji ñoo lañ fi fekk dékk leen suñu micro ñu wax nu ana naka la ñuy tëralee li nga xam ne tey ji mooy programme mu Laylatul Qadr bi ci journée bi. مرقصنا فلن بليلة القدر معازم لسانها في الدار حتى غدا خيرا من الفسار ثم صلاة وسلام أبدا على الذي خير البرية بدا internet yi comme li ñu ko waxee woon ñu ngi ànd ak waa waañ bi nga xam ne tey jii ñoo yor liggéey bi kër Serigne Cheikh Mbacké Lo Al Ifada ñi nga taxaw ak benn jëwriñ ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di la laaj tur bi nan la ak naka ngeen amalee li nga xam ne mooy wàccaayu Laylatul Qadr bi ba ngeen egsi ba fii ak naka ngeen yoree organisation bi nga xam ne tey jii moo am ci biir waañ bi. Serigne Cheikh Mbacké Lo borom Ifada maaleykum salaam soxna Fatou ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax waa Ifada TV te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax te waxaan ni rek ginnaaw ban sant yàlla di julwaat si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di ñaanalaat Serigne Cheikh Mbacké Lo borom Ifada suñu wasila suñu yaakaar teel ëllëg suñu borom yàggal ko suñu kanam lool tamande wër ginnaaw loolu tamit ñu ngi ziaraat axlu waañu xidmatu xadim bi yëpp ñi nga xamante ñoom lañ sekkal liggéey bi ñu ngi leen di ziaraat bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay di wax ni soxna Fatou ñun moom nongul naan maam lamp la loo tudd waaw Baye Fall Serigne Mbacké Lo waaw moom lañ tudd daal waaw tey wax ni bis bi moom bis bu màgg la su ñun waaw bis boo xamante ni sëriñ bi dafa fonk lool ndax sëriñ bi moo ne bis bi sëriñ Tuubaa moo ko tànnal moo ko si jox ndigal kon nag wàllu organisation boobu nga wax ñun foog rek ñu mobilisation ñun waa Axlu Waañ ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu ndax mun nañu wax ni tisbaar sa jotagul ay ndog la ñuy togg te dañoo ñaan yàlla balaa ñuy wax timis ndog yi pare loolu waa Axlu Waañ noonu lañ bëgg a doxee si wàccaay Laylatul Qadr gi jëm waaw loolu daal moo nekkoon si wàllu organisation moom pare nañ si fépp ndax soo xoolee mën a yaay nii lépp daal ñu ngi ko teg pour waajal bis bi daal waaw kon nag loolu moom ab tawfeex la daal waaye ñu ànd kaa teg mbokk soxna yi ñoom tamit ñu nekk ay jàmbaar lool si liggéey bi waaw loolu daal moo nekkoon wàllu organisation si Axlu xidmatu xadim bi yëpp daal. lay wax ñi nga ànd di liggéey bi waa waañ bi. waaw waa waañ bi moom lu mu leen wax mooy dama leen bàyyil sëriñ bi rek ndax ñoom moom seen lépp sëriñ bi man su ma ñëwee fii si waañ bi damay yëg leneen ndax sëriñ bi dañoo boole ay jàmbaar barke Serigne Mbacké Lo waaw góor yàlla yi mënuñu soxna yi si liggéey bi kon nag loolu ab tawfeex la daal ndax fii kenn du toog ñëpp dañuy jàppalante kii day jàpp fii kii jàpp fee kii jàpp fee ñëpp ay liggéey waaw kon nag loolu bu la ko sëriñ bi bu ñu ko sëriñ bi dimbalee rek ab tawfeex la kon ñi nga xamante ne ñoom la ma sëriñ bi boole ñu ànd di liggéeyal sëriñ bi ñu nekk si waañ bi ñu ngi santaat ñëpp di wax ni taxawaay bi rafet na lool yi ñaan sëriñ bi diñ leen a kàttanal ba lépp loo xamante ne nii yéen a ngi koy mbëbët di ko liggéeyal Serigne Cheikh Mbacké Lo borom Ifada suñu borom maanaam defal lu kawe seen jot beneen bi si topp tamit soxna Fatou yéen tamit ñu ngi leen di santaat yéen waa Ifada TV ndax yéen a ngi def liggéey bu am solo liggéey boo xamante ni sax yéen xamul leen ko ndax lii dafa dëgg la ay taalibe Serigne bi ngeen waaye tamit lii ngeen di def nii Serigne bi lu mu bëgg la daal barke Serigne Mbacké Lo ndax soo xoolee démb ba ngeen ñëwee ba tey ñoom seen nalawuñ waaye bañ yee war dañoo nekk si nixma bi di jël nit ñi di caméra bis bi kon loolu dafa bokk si liy taaral bis bi kon nag ñu ngi leen di ñaanal li ngeen mbëbët yëpp yàlla na ko sëriñ bi yàlla na leen sëriñ bi defal tawfeex si barki Serigne Mbacké Lo ñu ngi tuubaat si kàddu yi bu baax a baax a baax tey jégal فسر معايبي واسمع قولتي يا ربنا بفضل هذا اليوم أجل أموري وأمور قومي يا ربنا بفضل ألف كل ما
waañ ñu woon ci wàllum xolal soble yi soxna yi yow teel nañoo yeewu jàpp si xolum soble bi waaw góor yàlla tamit ñoom ñëpp teel nañoo yeewu jàpp si xolum soble yi wante waañ dem nañ gars yi tëral nañ ay wàllum sas gars yi ku nekk joxe na sas gars yi ñëw jaayante waaw góor yàlla yi ñëw nañ soxna yi ñëw lañ waaw maanaam gars yi ñëw teg loxo ngir liggéeyal maam borom Tuubaa rek ci waañ wi waaw waañ moom nekk na waañ bu am solo waaw góor yàlla teg nañ mën a teg bu rafet barki maam Serap Fall fas yéene préparé ndogu yi fas yéene ko togg ko am jaaroon kon niñ ko tàmmee di def année yi passé rek waaw ndax dañoo bëgg année bu ñëw rek bu si topp gën a foofu rek waaw maanaam gi nga jëmi tey ji dañoo bëgg maanaam affaire yi gën a yaatuwaat gën a tegwaat si temps bi barki maam Serap Fall soxna yaa ngi nii góor yaa yëpp a ngi fi ñëpp a ngi si jàpp ñoom dañoo ñëw pour barkeeru nii rek maam moom mooy loolu waaw loolu amoon liñ doon sànniwaat foofu moom asalaamaaleykum yaay booy ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay di laaj tur bi nan la ak lan moo waraloon teewaay bi fii ci bés bi. maaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi lay fay di la delloo ziar bu baax a baax di am mbégte kontaan bu baax nag ci bés bi di ci am taxawaay bu màgg nag maa ngi jógee fii ci Touba Sam di rakku Soda Nguer soxna Soda Nguer yaay sëñ Mbacke Lo Ibaada di am mbégte kontaan bu baax nag ci bés bi di ko ñaanal yàlla nag yàlla mi nga xam ne mooy kàttanal te mooy dooleel mu gën koo kàttanal ba bis bi lépp luñ ci def rek bu déwénee mu def ci lu gën a kawe njortam ci loolu bis bi daal moom am nañ ci mbégte kontaan bu baax a baax a baax a baax gis nañ ci seen taxawaay nag di leen jaajëfal bu baax a baax bis bi daal mbégte miñ ci am daal suñ xol sedd na ci lool ñu koy ñaanal daal aw fanam gudd lool mu yàgg koo taxawe ngeen yàgg koo teewe yéen it dëgg yàlla macha allah kontaan nañ bu baax a baax. ana lan nga ñu mën a wax ci sëñ Cheikh Mbacke Lo Al Ifada mi nga xam ne moo ci boole tey. sëñ Mbacke Lo moom xanaa dañuy laal rek waaye li ne ci moom lépp daal mën ñu ko wax ndax sëñ Mbacke Lo moom loolu ñu naan olof naan ndawalu guddi la ku ko ca daje rek danga naan maa ko moome sëñ Mbacke Lo Ifada moom dañ koy ñaanal rek yàlla lafal ko cat guddal fanam te wéral cëram ndax taxawaayam macha allah rafet na bég nañ ci moom lool ni mu war a taxawee lépp taxawee na ko. taxawaayu càmmoñam rafet na taxawaayu ndeyjooram rafet na macha allah li mu war a dox ci famille bi lépp mi ngi ciy dox nam ko war a doxee li mu war a dox ci taalibe yi mi ngi ciy dox nam ci war a doxee kon ñoo ngi koy ñaanal daal yàlla suñu borom yi kàttanal yàlla na ko kàttanal te guddal fanam lool te wér li cëram ngeen yàgg ci ginnaawam barkeb Cheikhul Khadim loolu daal la ñuy ñaan ci moom.